jërë ngeen jëf ci teewlu bi ami site internet suñu live TV li gën a fas ci bopp xabaar yi dañ koy do rek nomination bi nga xam ne def nañ ko kii di Abdoulaye Sylla foofu ca bopp Sénat ginnaaw bu mu remplacé kii di Doudou Ndir kii di expert bi nag di Ndiaga Sylla daal dina ci indi ay leeral moom nag la mu daal di xam ne décret bu nu mel amul leen loo xamante ne rek normal na ci ndax kii di Macky Sall moom ci jëmi boppam sax ginnaaw membre bi nga xamante ne rek kii nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Sylla nekkoon na ko foofu ca conseil constitutionnel da koo daal di remplacé ni ki démb rek ci àllarba ji ki nga xamante ne nag moom mooy monsieur Sylla moom kii moo ko daal di remplacer Cheikh Tidiane Coulibaly mu nekk fal goo xamante ne rek day mel ni ab déclaration de guerre la di kàddu yu kii di Ndiaga Sylla moom nag la mu daal di xam ne rek mooy kii di président Macky Sall amul benn yoon intention nag bàyyi li nga xamante ne moom mooy candidature bu fekkee ne rek day xool ku muy jàkkaarloo ci élection présidentielle ñu dënmal di xool nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy ab adversaire maanaam daal di segg ka tànn waaye nag day wane ne rek kii di Macky Sall parewul benn yoon rek pour bàyyi nguur gi na neen nag lu mu ci daal di yokkaat mooy recours bi nga xamante ne rek daal di woon nañ koy déposé nag di ñaawlu anti démocratie ci biir réew mi jot na rek ñu daal di mobiliser wu takkuwaat ba dëggal rek fexe défendre bu baax république bi ak lépp loo xamante ne rek état de droit la waaye nag yàlla ñëpp la fi nekkal nañ def lu leen neex mais yàlla mi ngi gis di kàddu kii di Ndiaga Sylla du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen i info